asalaamaaleykum mbokk yi ku dégg burgi boobu sa xel dem ci daaray alxuraan niñ ko baaxoo amale fii ci réewum sunu gaal daaray alxuraan doon cosaan joo xam ne bépp doomu jullit dana ci jaar ndax nga xam sa ponk islaam Cheikh Ahmadou Bamba def ci taxawaay bu am solo Cheikh Serigne Touba Xaadim Rasoul ginnaaw bi ku ne xam ne ne Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké dond ko ci daaray alxuraan tabax daara yu bare bare ay ati at résultat yooyu feeñ ba ci ña jëloon ci daara ya te ji ñuy tijjiwaat ay daara yooyu nag lañ ñëw tey jii benn fii ci Touba. ku wax daara wax tut tànk it niñ ko waree téewee ndax sunu royukaay bu Cheikh Saliou Mbacké ku ne xam ne da ko jar lool dem ba ca àll ba tabax fa ay bâtiment ngir rek yor tut tànk yi ci mucc gu ayib loolu nag lañ ñëw tey jii fii ci Touba Ndia ñu koy wax daaray Husnul Maab di daaray Serigne Djily Lo tey jii moo tabax ko fii ci Touba Ndia nag ku ko bëgg xam mooy boo jógee biir Touba jëm njurul ba ñëwee ba ci fi ñu wax dubin ba rek sa loxo càmmooñ boo doxee 1 kilomètre du ko sori foofu la Serigne Djily tabax daara ji ñuy wax daara yi Xelkom Husnul Maab tuddee ko waaye yor ay tuut tànk ba mu jógee ci daara Serigne Saliou yooyu ma wax ndax Serigne Saliou kat résultat yam yii buñ ko mënee wax lii benn la ci muy ñenn ña jógoon ci daara ya taxawaat ay daara ngir yor tuut tànk yi ci njàngum alxuraan njàngum xasida programme daara yi ni muy doxee yar leen su yor seenu paj yor seenu dund loolu ku ne xam na ne lu bari résultat la te loolu it la Serigne Djily Lo moom Serigne Saliou amal fii ci Touba Ndia xale yi am programme di jàng comme ni ko jëriñ ci waxee. programme daara ji mooy bu njël jógee dañuy jóg. léegi nekk ci njàng mi. bu ñu demee ba nga xam ne une heure jot na. ñu daal di noppalu. bu tusubaaree ñu dellu jógaat nekkaat ci njàngale mi. bu ko defee bu 6 heures tamit ñu daal di noppaliwaat. bu timisee ñu jóg jàng alxuraan. bu ñu no déggee ñu daal di jóg jàng xasida. waaw kon daara ji ni ñu ko war a taxawee comme na Xelkom meloon ba léegi noonu lay doxee ci njàng xasida mi. waaw yaakaar naa loolu la kay. ndaxte maraag bu si nekk balaa ñuy tëdd. foofu ñu jàng xaaju téere. ak xalaa man ak rëbbe ay yooyu ñaana ñam sëñ Saliou. ak sëñ Moustapha Sall ñooñu daal bu ko defee ñu ko ñaan. bi ñu ñëwee nag fekk nañ fi résultat bi tax ñu jox sa doom sëriñ daara bi mu yar ko ndax nemmeeku nañ ci ñoom yar ak teggin nemmeeku nañ ci ñoom. lii di jikkooy daara mi ngi ci ñoom waaye nemeeku nañ tamit li nga xam ne moo war muy wattu téere alxuraan bi ak ni ñu ko waree wattoo ba bind ko rek loolu bokk na ci li nga xam ne dañ koy nemeeku ci biir daara ji ngeen gis noonu ñi nu jàkkaarloo mel na ni ñoom wattu nañ téere bi ba ñu ngi ko bind mu ñett ñoo xam ne biñ leen fekkee fii mokk nañ alxuraan ba di ko bind nañ ko bindee si daara nga xam ne dañ koy mokkal bind ko te duñ ko xool. isibu alif lam mim. alif lam mim ngay bind. waaw. ismu ngay bind. ismu alif lam mim. alif lam mim. alif lam mim. ismu ngay bind. alif lam mim. alif lam mim ngeen bind. kon nag lii rek résultat la ci liggéey bi nga xam ne Serigne Djily Lo moom Serigne Thierno Lo nekkoon ci loxoy Serigne Saliou Mbacké mi ngi koy liggéey fii ci daara ji nga xam ne moo nekk ci Touba te am ci yeneen daara yoo xam ne amal na ko waaye macha allah ci taxawaay bi nga xam ne mu ngi ko am te naka noonu la ko mbokkit donga yi jaaroon Serigne Saliou bari ñoo xam ne seen i daara taxawaay bii lañ ci am muy ni ko jëriñ ji waxee sànq jàng alxuraan jàng xasida ku wax alxuraan nag wax xasida مريم فوت المغنى إلا لا لم يلرك
loolu doon taxawaay bu am solo boo xam ne sëriñ daara yi ñu ngi koy amal rawatina fi ñu mën a joxe exemple bi muy waa kër Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké Serigne Djirilo ngeen gis noonu tout tànk yi ni ñu jàng alxuraan ni loo ñuy yare ci yarul islam naka noonu it noonu ñuy jàngee xasida di ko jàngee nañ ko doon jàngee ci kanamu Cheikh Saliou Mbacké muy taxaw di ko yëkkati comme noonu ñu ko waxee sànq muy programme bu am solo boo xam ne lii résultat la ak njëriñ yoo xam ne seen groupe Khelcom communication faaw mu leen wan liggéey yi nga xam ne mën nañ ne benn la ci résultat yi nga xam ne Serigne Saliou Mbacké taxoon ne mu naan jox leen ma ndaw ñi baat boobu buñ ko mënee firi même buñ ko déggul firi gi moo nekk lii ndax ndaw ñooñu ñu joxoon Serigne Saliou ñoo nekk tey di defar ay ndawi ndaw te loolu bokk na ci loo xam ne bu dañee ci diine ji rek diine ji amatul dara muy daara yoo xam ne day taxawu ndaw ñi kon nag war nañu gën a fonkaat daara yi gën a fonkaat Serigne daara yi waaye ñi fi yóbbu seen doom ñu gën a bàyyiwaat xel fi jamono toll ñi nga xam ne ñooy Serigne daara yi ci aju naam ñoom alxuraan moo leen yor waaye nag lii lu am solo la kon tey jii seen groupe Khelcom communication ñëwoon fii ci Touba Ndia ci daari Serigne Djirilo ni ngi gisee noonu incha allah fas yéene jaar ci yeneen daara fekk fa Serigne daara yi ak seen taxawaay muy lu am solo lu ñu xayma kon ñu ngi ñaanal baax jëwriñ daara ji Serigne Djirilo suñu borom gudd fan te wéral ko waaye di ñaanal baax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou suñu borom yàgg fa loolu te wéral ko seen groupe Khelcom communication ci kàddu bi Cheikh Touba Baye Fallou Serigne Cheikh moom Serigne Saliou wajal jamii al-muxlisiin taa'ibiin. ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën yomb ci nga mën koo suivre.